légui ni am solo moy jëm élection ñu jëm le 23 inshallah taala comme ni ko waxe ñu mëbi so téléboté taxaw nak sécurité sur vote ba yalla doon ci bu taa mu jëg ñu jëg dëkk bi jëg dëkk bi moy li ñi xam nga ni ñi xam ni ñi yaakaar na ci ñun yalla def ko bu ñu am victoire problème bi moy il y a un problème serré ñepp wax na ko muy problème na du foncier ci loolu lay wax parce que pas dafa nek dëkk bo xamanteni dafa xat xat bo xamanteni jafé jafé am ci kër yi parce que kër go dem la fa nek di ci nit jëg na dawa ku ci nek yalla may na la wërsekk wos am touti bo xamne bo amone sa pat da nga man sa patron am sa way man dëkk lool nak day nek suñu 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 objectif prioritaire moy régler problème du foncier ba nga xamanteni képp ko xamanteni yalla nga parcelle ñu joxal parcelle régulariser xaar yalla yobul len ndox yobul len courant yoy yeb ci objectif la bok parce que dëkk way dafa am solo té ci priorité la bok li c'est biñu wax da nga waxal président conseil régional bi centre santé bi yoy da nga ko doxé éclairage public bi nga xamanteni do lu wax ni da ngay traverser dëkk bi traverser raw traverser gano traverser mu ngay nan nga romba face ak pal té ñun amuñu ku dul aller droit ci carton yalla da nga tumu éclairage bi bi jaar traverser dëkk bi inshallah taala nit am solo moy problème ndox yi nga xamne zone yi xam ndox mi dugg fa ndox mi duggal nañ ci lu bare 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 mais zone bu nga xamne ndox dugg fa ci katun yalla daanu def pexé ba ndox mi dugg fofu édification bi fu mu agul da nañ ko fa duggal ak éclairage public fami gis ngeen financement yi ngeen defal duñ ci tayi duñ ci yoxi parce que yeen ci lu xarit yeen ci lu jabar yeen ñi topato yeen ñi jappel politiquement lepp lu ñu war ci digëte ak yeen jaral nañ ko daan ko def ba ngeen am seen ay financement am ay formation adéquate pour ngeen mëna yok sen kom kom xalé yi sen stade bi ngeen wax on va rendre stade fonctionnel inshallah taala sen nawetan li ngeen xam li ngeen am problème financement bu nawetan ni len fu ngeen def wuti xaliss budget maire bi ak suñu wërse ci carte yalla dal len japp ci ay jeu de maillot japp len ci ay ball japp len financièrement pour mëna préparer sen amat amma nek ni maire mais ñepp xam nañu li ñu mësa def je ne sais pas ci affaire nawetan kenn mësa ko def ta nek ma maire dina len ay maillot dinañ ay ban fu ñu woy ci financement ñu jappal leen ba rewetan ñu passé mo ci dess mais dañu koy def ak fierté def ko ak mbétté def ko ak administration parce que dama ni suñu ay doom ak suñu jabar rek mo nekk ci équipe lu ñu leen defal xam na lu ngeen bëgg té ñu man té defu ñu xam na man nako mais bu ñu sélen li ngeen bëgg ñu defal leen ko suñu dëkk bi nak nga xam ni suñu mamé dama koy fart wax dañu jëgé fa ñu ko ñew fi fekk ci la grand suñu wasi lu ñu mën def pour taral ko dañu ko def djumam ji suñu priorité la zeyam suñu priorité la maison de jet suñu priorité la voir bi suñu priorité la assainissement bi suñu priorité la globalement jox pal statut bi nga xam comme niko sama dom ndey Moussa Seck waxe statut bi nga xam mom la pal mérite ci Sénégal inshallah taala ci daraje rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci sama baxum borom ak barka la doon ak bak mak mbax ak suñu pass pass inshallah taala dañ ko def ndax amul lu dul pal pal fu mi mom lu am mom lañuy titiro mom ngeen di titiro kon dafa am lo xam dañ ko war jaral dina rebeul ci concurrent yi wax nañ ci lu bari mais dama gëm ni kepp ko xamanteni dëng nga taxaw ni da ngay nek candidat candidat maire de Paris bëgg Paris mo ta nga def ku bëggu sa dëkk do bëgg nek candidat